mbokku téléspectateur yu Jama TV yu saxoo di ñu seetaan muy góor ak jigéen mag ak ndaw fu si waay mën a nekk am ci ñun kóolute di ñu taaxirlu waxtu bu ne nu ko raw lañ amee cofeel pas-pas ak yéen a ngir dëgtal leen lépp lu leen soxal waxtu ba jot na yéen a ngi ci seen édition spéciale di législative 2022 tey nag ñu am mbégte bu baax a baax nar fi ànd ak ñoo xamante ne seen xam-xam seen pas-pas ak seen i jëf yëpp presque boo xoolee politique la tey ñu am contentement dalal leen ci plateau bi comme niñ ko waxee maanaam tungu ne du teew ñuy daal di nataan tey nag dañoo dalal ñaar ñoo xamante ne mënoo tudd bennoo te tuddoo kenn ki ci des mënoo tudd li nga wax li nga xamante ne mooy PRP te tuddoo ko mais tamit gannaaw PRP daa am lu ko ëmb muy yeewi askan wi buñ daal di nuyoo rek di ngeen gis seen xar kanam nañ leen baax ñoom ñu daal di présenter seen bopp ndax tungu ne du teew ñuy nataal monsieur Amar ñoo ngi leen nuyu bu baax a baax. maa ngi lay fay Cheikh. man Modou Amar laa tudd. maay responsable de la voirie bu maire bu Ouakam. di ànd ak Abdou Aziz Gueye le maire. pour soutenir Benno Bokk Yaakaar ndax mën a respecter engagement yi nga jël moom lañ jël pour développement de Ouakam. am na solo bu baax a baax monsieur Amar di la dalal ak jàmm. merci di am mbégte tamit ci wuyu bi ñu wuyu si te fas yéene na waxtaan ak yéen jëm ci politique réew mi ni mu tëddee. jaajëf kontaan nañ si yow. ki ci topp moom mooy ki nga xamante ne mooy Ahmed Thiam mooy Ahmed Tidiane Thiam moom nag mu nekk koo xamante ne PRP la ne bu monsieur Déthié Fall. tungu ne du teew ñuy nataal duñ def lu dul tamit gannaaw bi nga xamante ne suñuy invité bu njëkk bi nuyoo naax askan wi monsieur Thiam ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. asalaamaaleykum maa ngi leen di nuyu. di la nuyu yow Cheikh. di nuyu sama frère bi di Modou Amar. di nuyu auditeur ak auditrice téléspectateur ñëpp ñiy seetaan Jama TV. man nag je suis Ahmed Tidiane Thiam comme ni nga ko waxee je me nomme nekk le chargé SN national chargé d'organisation et de la propagande du PRP Parti républicain pour le progrès du président Déthié Fall nekk aussi un membre de l'intercoalition Yewwi Askan Wi nekk fii un chargé d'organisation fii ci wàllu Yewwi Askan Wi fii ci commune de Ouakam waaw. am na solo bu baax a baax voilà ces brèves présentations venant de la part de nos deux différentes invités ñu am mbégte tamit tey monsieur Amar dañuy njëkkee ci yow. tey buñ ne Benno Bokk Yaakaar gëm naa ne du loo xamante ne da nga tëb rek daal di nekk ci biir li nga xamante ne moom mooy coalition boobu tey gannaaw fi nga wéeru muy le monsieur le maire Abdou Aziz Gueye. fas yéene ko jàppale ci li nga xamante ne mooy législative yi. moom am na fu mu jógee jékku lekk tàbbi ci biir li nga xamante ne moom mooy Benno. tey lan moo am feneen lan la Benno am tey te amul feneen lan moo leen motiver ci Benno tey ba ngeen jàpp lépp bàyyi feneen fu dul Benno ñëw ci Benno ngir fas yéene liggéey ban motivation moo leen dugal ci loolu. bon merci beaucoup Cheikh. bi ma defee présentation yi ba pare balaa may commencé ma nuyu sama frère bi Thiam di remercier Jama TV parce que la démocratie contradiction la même bu nekkee du lool rek la démocratie essence d'idée la même bu nekkee du lool rek la démocratie équité ak justice sur le plan économique la même bu nekkee tam du lool rek la démocratie marche la pour satisfaire les besoins des populations loolu rek la cette vision ñun nañ am ci démocratie ñun nag li nga wax ne Benno Bokk Yaakaar surtout à Ouakam la différence mooy que Benno Bokk Yaakaar a Aziz Gueye la différence avec toutes les coalitions Benno Bokk Yaakaar a le maire Abdoul Aziz Gueye c'est ça qui fait la différence à Ouakam parce que élection yi janvier la on a choisi un maire bi mu fi toogee ba léegi 6 mois matu sax 6 mois boo xoolee 6 mois li tax na ñun après dañ si revenir ñu ne dañuy jàppale Benno pour gagner
c'est le seul maire je discute avec presque tous les maires du Sénégal ñu nekk opposition ak ñu nekk au pouvoir yàlla def na yàgg naa si ñoom parce que j'ai déjà travaillé si beneen maire yi yàgg naa travaillé ñoom ñëpp ce que Benno a permis que mu am ko amul aucun autre maire bu ko am au Sénégal si 6 mois yi si 6 mois yi il avait pris des engagements pour Ouakam pour le développement de Ouakam développement social économique ak lépp yi si njëkk nga xam ne moo doon les infrastructures lui il a pu avoir en si waa ñi fi nekkoon ñëpp dañu délabité suuf Ouakam ba mu ñun bi ñu ñëwaatee nii parce que ma nekkoon naa conseil par 2 fois amuñu 1 mètre carré boo xam ne mairie Ouakam moo ko moom 1 mètre carré coow li muy bëri boo xam ne mairie Ouakam moo ko moom suuf Ouakam dafa jeex parce que ndax une mauvaise gestion te ñëpp xam nañu ne Ouakam c'est un village de sport principalement de football mu posé problème pendant des années depuis 1960 on n'a pas de terrain à Ouakam bi mu nekkee maire avec son grand potentiel le président de la République a donné à Ouakam 2 hectares 500 mu nekk une valeur vénale de 12 milliards kayit yi génn na def nañ ko si turu Ouakam ensuite beneen infrastructure boo xam ne dafa poser un problème mooy le centre de santé de Ouakam ku fa jaar tey gis nga ni on a tout rasé c'était ça l'engagement du maire je vais raser le centre construire vraiment un véritable hôpital boo xam ne bii day jëriñ waa Ouakam on a commencé hier ku fa jaar tey di nga gis ne déblayé ñu ngi déblayé et l'argent est déjà existant entreprise bi mu ngi koy liggéey c'est une entreprise sérieuse du taxaw beneen bi inondation à Ouakam tout Ouakam on a commencé un travail bu ñàkk ay bu vraiment boo xam ne bi ñëpp sax remarqué nañ ko ndox dafa daan taw plusieurs jours léegi ce n'est plus le cas. mais taw bi nekkul loo xamante ne commencé gum na bañ mën a def un bilan boo xamante ne on peut se contenter sur ces réalisations. non tout n'est pas fait tout n'est pas parfait tout n'est pas fait en 6 mois on ne peut pas tout faire. mais dañuy wane ne ki nga xam ne moo tax ñun ñu dem Benno sa volonté de changer les choses à Ouakam. c'est ça le plus important. aucun maire. deful loolu en 6 mois à Ouakam. waxuma la à Ouakam. je défie tous les maires du Sénégal. amul. en 6 mois maintenant. moom nag ki ko permettre loolu. il a pris un engagement. nous l'avons élu. nous voulons lui donner les moyens. de continuer son programme de développement pour Ouakam. le plus important pour nous c'est ça le débat. ok ñu ngi ñëwaat ci yow bu baax a baax duñ génnee ci li nga xamante ne mooy aspect boobu maanaam Benno ak Aziz. waaw fii ci Ouakam ñu ngi ñëwaat mais monsieur Thiam tey gannaaw bi nga xamante ne le président ki nga xamante ne moom mooy Idrissa Seck gannaaw li nga xamante ne moom mooy parti réew mi seen leader bi di président PRP nekkoon fa ab kilifa gannaaw rupture bi bu mu amee ñu jékki gis mu ber daaram moom mooy Déthié Fall ñëw rallier ci coalition Yewwi Askan Wi nekkat seen mandataire au niveau national dans ce cas tey boo may defaral benn tënk boo xamante ne tey gis nañ ne benn doom bu dee sax benn doomu Ouakam rallier na fi nga xamante ne moom mooy PRP tey lan mooy motivation bi lan moo jara topp ci Déthié Fall lan moo fa ne lu nekkul feneen ba mu tax tey vous êtes adhérent dans son parti. voilà merci beaucoup Cheikh ci question bi puisque xam nga dafa am lu Olof Ndiaye di lépp. Olof Ndiaye dafa wax mu ne mar naan ku mu tax a naan petit. bu robinet tijjee da ngay ruus. le président Déthié Fall dafa nekk doomu aadama boo xam ne déjà en personne dafa jàng fi mu war a jàngee amee ay diplôme fi mu ko war a amee mu dugg ci politique parti bi mu dugg nekk parti bi nga xam ne mooy Idrissa Seck mooy le parti Rewmi président Déthié Fall nekk na ci parti Rewmi pendant des années yoo xam ne Sénégal yëpp xam nañ ni parti di doxee xam nañ ni coalition di doxee te parti yi dafa bëri ci yoo xam ne dafa am jàppal xëccal maay jël poste bi maay jël poste bële tey ñun dañu découvrir ci Déthié Fall loo xam ni bi mu demee ba créer parti PRP li ñu motiver pour ñu ñëw ci moom moo nekk valeur yii ma lay expliquer mooy boo nekkee ci derrière un homme politique boo xam ne bu ñuy wax Idrissa Seck autant bi mu fay nekk ñëpp xam nañ ne parti Rewmi nekkoon na mën naa ne 2e position ci parti yi gënoon placé. Il y a des gens qui parlaient d'Idrissa Seck 5e président.
loolu yëpp bi muy am en mouvance c'était le président Déthié Fall qui était le vice-président et en même temps qui coordonne tout alors ñu gis yar boobu ci moom parce que ñi xam politique yëpp ñu bëri boo leen laajee tey dañ naan mooy ki doon nekk ci ginnaaw Idrissa Seck parce que du daawul wax mais plutôt jëf la xam que ay wax alors bi mu fa jógee Idrissa Seck lépp lu mu mës a wax di opposé wu jëmale ko ci président Macky Sall Déthié Fall en personne da ko doon jël di ko traduire fële ci assemblée nationale di xeex ay valeurs par exemple pour ma gàttal damay ñëw ci benn wax bi nga xam ne le président Idrissa Seck daan na ko wax ne vision président Macky Sall yemul Diamniadio la yem. S'arrête à Diamniadio amul vision. alors le président Déthié Fall da doon ñëw assemblée nationale non seulement du yem ci wax ji mais da ko doon décortiquer. pourquoi vision bi àggul Diamniadio ak naka lañ war a def ba mu dépasser ba wër ci àddina bi. bu ñu koy suivre ci chaîne YouTube dinañ gis le président Déthié Fall waxam mi doon wax. alors à un certain moment ñu gis du ma ci sori ndax bon politique la ñuy wax. te politique dafa am ay nit homme de valeur ba léegi. parce que dañu bëgg a gëmloo diaboliser ñu ne politique transhumant la. jóge fii dem fële wala wor wala xaalis. mais politique dafa am ay valeur te dafa am loo xamante ne nii bu ko nit ñàkkee dignité. mooy mënatu ko rattraper mën nga jënd lépp ci nit ba mu des dignité. alors le président Déthié Fall ci démarche Idrissa Seck ak élection yi nga xam ne moom lañ jógee muy élection présidentielle. ba Idrissa Seck jël fa 2e position. Sénégal yëpp man ko woon ne. dañuy ànd ak cette grande coalition. pour mën a daaneel le président Macky Sall. mais biñ ci tegee ay weer. ñu gis li ñëpp gis. te ñu bañ a sori ci wax ji mooy le président Idrissa Seck. dem rejoindre la coalition Benno Bokk Yaakaar. mais ci rejoigner boobu mu rejoigner ki nga xamante ne dañoo daal di def élection législative. élection du moins présidentielle. autant pour moi ici au Sénégal. yàlla def mu ñëw tegu ci rang ñi nga xamante ne ñoom ñoo jël 2e. dem ko ci biir mu mel ni affaire bi donte ku jël P ak ku jël 2 mun nañ jàpp ne même mérite la. ñu dem ba si biir mu mel ni Idi ñemeetul wala Idi malgré il est 2 heures mbir mi mu mel ni doxandoox ki nga xamante ne mooy président de la République Macky Sall dafa métti. mu mel ni ku ñemeetul yoon bi dëpp en tant que ku jël 2e. tey est-ce que li nga xamante ne intellectuellement parlant diplomatiquement parlant. xam-xam bi ne ci Idrissa Seck bu demee ba détourné wu dem ci le président de la République est-ce que Déthié Fall tey mën na en faisant son propre parti relever le défi boo xamante ne dina jóge fale mais ñëw teg lu ëpp loo xamante ne ci parti boobu la nekkoon. waaw effectivement ci sa question bi merci parce que Olof Ndiaye dafa am lu mu waxaat mu ne li ci kanam. rawul bët. te rawuli gët. te président Déthié Fall. dafa nekk un ingénieur. polytechnicien. ci li nga xam ne moom mooy ay diplôme am ci li mu jàng. nekk un mathématicien. ba pare agrégé ci ceinture noire. ba pare jaar ci li nga xam ne moom mooy ENOA. def les armées. c'est-à-dire c'est un homme boo xam ne. en dehors de politique. c'est un responsable boo xam ne ñeme na joxe corps et âme. pour son pays. te wane na jëf que muy wane ne corps et âme pour ma jox la benn exemple. à l'Assemblée nationale président Déthié Fall dafa taxawoon wax ne. li may jox ci carburant depuis ma nekk député ba léegi. musuma koo utiliser. ba pare mu ne yéen journalistes yi. c'est vérifiable allez vérifier. bi mu koy wax keroog bi ñuy lancé parti bi. fële ca résidence Mamoun. ngeen baal ma publicité bi. ba léegi nii. waxul déggoo benn journaliste bu ko démentir wala bu wax ne li Déthié Fall wax amul. c'est-à-dire c'est un homme boo xam ne. daawul mais est-ce que ça c'est pas des arguments politiques du fait que ñoom li ñu leen di jox ci gasoil et consort loolu ñoom ñoo ko moom bu ñu demee ba di koy maye est-ce que mission yi ñu leen dënk bu sooxee du doon ci seen ndodd lañ koy teg. waaw mooy bu sooxee dañ koy teg ci seen ndodd. mais est-ce que mission yi ñu leen dénk sooxul ndax ku nekk xam na ne amul benn image wala benn yoon ñu gis. ñu war a plaider ci assemblée le président Déthié Fall taxaw wax ju nit ñu xeebee ko tout le temps il est avec le peuple ci raison boobu moo tax bi le président Idrissa Seck demee rejoindre parti Macky Sall ànd ak moom mais président dañu toog mu ne man day fas yéenewu ma ci sama li des ci sama dund may wax ak askan bi ci li jëm ci réew mi ma pare di ko lekkaat raxasu ba pare naanaat ko mu ne du ko def jamais. donc mu ne que muy taw que muy naaj damay quitter dem taxawal le parti républicain pour le progrès mais un parti boo xam ne c'est pas
comme parti bu ñëw pour taxaw mais c'est un parti bu paré pour dem fu sori aller loin avec des jeunes yoo xam ne engagés ak aussi ay valeurs sûres yoo xam ne mi ngi nekk ci le président Déthié Fall. am na solo bu baax a baax mbokku téléspectateurs yi nga xamante ne ñoom ñoo ñuy seetaan fii nii ci seen télévision Jama TV tey ñu dalal ñaari ndaanaan kii nii fare ci Yewwi Askan Wi nekk ci PRP ki ci des di monsieur Thiam moom tamit nekk fi nga xamante ne moom mooy Benno di naataango Abdou Aziz Gueye. monsieur Amar Yewwi. ok tey dañ lay laaj tey monsieur Amar tey boo demee ñu jékki-jékki gis ki nga xamante ne tey boo nekkee Yewwi léegi boo nekkee fi nga xamante ne mooy Benno ngir ngeen jàmmaarloo ci élection législative yi ngir mën a battre campagne ba am majorité fi nga xamante ne mooy ca Assemblée nationale muy Abdou Aziz Gueye tey est-ce que amoo leen doute ci li nga xamante ne moom mooy ci population Ouakam est-ce que tey amoo leen benn recul wala est-ce que tey amoo leen loo leen di sikki sàkka ci que ne maanaam ni mu doonee mbetteel ak Abdou Aziz Gueye le maire rejoindre li nga xamante ne mooy Benno ba gis nañ ay activiste bi mu jëlee ngir fas yéene liggéey ak le président am ay activistes yu daal di génn di ñaawlu mbir mi est-ce que moom législative yi du doon loo xam ne vous aurez des doutes sur ça. Non, le débat est simple à Ouakam. Il est très simple. Comment? Moi, je ne vais pas me lancer s'il y a une conjoncture nationale, débat, Yewwi, Benno, non, non. Nous avons pris des engagements lors des élections législatives. Nous avons dit que Ouakam dinañ ko jëlé A yóbbu ko B. Ce qui demande énormément de moyens. Aziz Gueye, il faut le dire très clairement. Le potentiel qu'il a, aucun maire ne l'a jamais eu à Ouakam. Aucun maire. Tous les maires depuis 1996, nous ici terrain, le potentiel qu'il a, aucun maire ne l'a jamais eu. Mais li nga xamantene moy les maires yi nga xamantene jot nañ fi gaaw ils ont fait leur réalisation yu ñu fi bay kon buñ sukkandiko fofu est-ce que tamit non xam nga réalisation deux choses là. Le développement. Il y a un développement naturel. De toute façon nit ñi bo leen tégué ni tek leen sax ay garab bay leen ci àll bi bayoo ko defoo dara day développer. Ça c'est le développement naturel. Que Ouakam yokku ñu defar tali que yoy c'est normal parce que nit ñi fuñ né di nga leen defal tali. Mais dafa am des points importants qui posaient problème à Ouakam. Yoy la ñeu engagé. Comme quoi exactement? Je l'ai dit tout à l'heure, les infrastructures. Lui avec méthode. Il attaque les infrastructures sportives. Il attaque les infrastructures sanitaires. Il attaque même les infrastructures religieuses. Parce que la grande mosquée, c'est avec lui que ça le départ est carrément. Le départ, les grandes mosquées, vraiment les travaux de base, ça avance. Il a attaqué le problème de l'assainissement à Ouakam. Mais ça, c'est de gros investissements qui demandent un engagement fort avec des moyens forts. Légui wax nga ma né taw fi mais non on a dit que week-end bële passé taw na fi lu wara taw un mois ou un plus kon taw na mais li ma la laaj précisément moy malgré ses réalisations qu'il mène malgré ses réalisations ma ngi ñëw ci tay bo xolé sondé Ouakam la majeure partie moy li nga xamantene yoon bi Abdou Aziz Gueye jël bi muy def campagne ak bi mu démé ba remplir mission direction bi mu def da bëri ñoo xamné ñu ngi liggéey ak ñom sax té nanguluñ ko lolu débat politique mom bi muy campagne lan la waxon lan la wax bi muy campagne non c'est à vous de justifier ça dina def ay réalisation engagement yi ma jël dina ko fexé ba réaliser ko mais si à ses propres réalisations le tënkoon wala ci dem fekki benen bannière je vous dis c'est la deuxième ou troisième fois que je suis dans une mairie il y a aucun maire à Dakar qui peut d'un seul coup en moins de 6 mois mobiliser 26 milliards sur un an ça mënuñu ko sur 5 ans mënuñu ko ils ne peuvent pas da ngay dem outil moyen soit c'est l'État en grande partie parce que toutes les mairies État en grande partie mooy de seen réalisation ou bien les partenaires occidentaux te léegi doxatul à Dakar les partenaires occidentaux travaillent plus maintenant sur régions que dans la capitale donc lui il est dans son chemin si même bi mu diggante woon ak Ouakam mi ngi si la nekk maintenant l'État est venu l'aider de façon exceptionnelle parce que aussi tous les actes que l'État pose c'est des actes politiques c'est des actes politiques nous avec lui
il a pris la décision, il a pris l'engagement d'accompagner Benno Bokk Yaakaar dans ces législatives. Et c'est logique. Okay. Nous, ce que nous voulons, nous, à Ouakam, c'est que les gens dindi débat bi sur le plan national et sur le plan local. Sur le plan local, quelle coalition propose mieux que moi lui proposer? C'est ça le débat, nous. Sur le plan local. Mais dans ce cas, on est dans une élection législative. Oui, je sais. Ça concerne la nation. Mais je sais. Mais les élections législatives, base, c'est local. Base local. On gagne dans toutes les communes, on gagne les législatives. Mais nous, notre problème, le président s'est engagé à nous soutenir, à nous accompagner pour l'ICODC. Mais non. Maintenant, pour question que posée, que certains Wakamois ne comprennent pas. C'est ça l'objet de ce débat. Pour faire comprendre aux Wakamois que le débat pour nous n'est pas seulement national. Il est local et c'est pour le développement local d'abord. Okay. Voilà, c'est ça. On n'a pas peur que les gens disent que oui, ils ne comprennent pas pourquoi nous sommes non, pourquoi qui. Vous n'avez qu'un débat politicien avec le ONU. Vous avez des liste nationale. Des liste. Parce que Dakar, quelle représentativité après les élections locales? Mais il a refusé. Il n'a demandé aucun poste au président de la République. Tout ce qu'il a dit au président de la République. Comme le maire, il n'a pas des ambitions d'être député. Non, mais non, lui, ce n'est pas un politicien. C'est ça la mais pourquoi il battre campagne? Non, il bat campagne pour soutenir sa coalition. Mais c'est normal. Le président le soutient. Mais il soutient le président. C'est normal en politique. Nous sommes en politique aussi. Mais lui, ce n'est pas un politicien, un grand politicien comme M. Thiam, avec son leader. Il n'est pas, ce qui l'intéresse quand il parle de Ouakam. Mais c'est par des actes politiques qu'il parvient à être le maire de Ouakam. Comment l'élire après une parce que c'est des rumeurs, même si ce n'est pas vous, on entend beaucoup parler que Abdou Aziz Gueye, il n'est pas maire. Il n'est pas maire, moi, là. Madame Abdou Aziz Gueye, la plupart des gens constatent que moom dañu naan du politicien. Mané non ngay jëlé acte politique. Réew mi nan nga koy jëlé manam localité bi Ouakam commune bi da nga ko jëlé par des actes purement politiques. Effectivement. Une fois nga falu on t'assimile que vous n'êtes pas du tout politicien. Non. Lui, ça dit que c'est la politique qui gère la nation au Sénégal. Parce que l'élection moy am démocratiquement nga dem def politique demander la voix des lolu ken weddi wuko. Il fait de la politique mais c'est pas un politicien professionnel. Il a réussi ce qu'il a à réussir. Même quand il parle de Ouakam, écoutez-le très bien. Il ne dit jamais que ñi andax man. Lolu ci adena le bok. Mom pour mom ñepp ñoo wara and defar Ouakam. Pour moi, le débat de parti, de coalition, de qui ça, n'existe pas. Non, ça existe parce que nous avons fait mais ce Sagnon, pour Ouakam, l'on doit avoir des objectifs d'EFCO. N'importe, vous dites, comment on dit, de régler les problèmes de Ouakam, de régler les problèmes des jeunes, de régler les problèmes des femmes, le problème de la santé, le problème de l'environnement. Vous avez vu Ouakam nous-mêmes. Ouakam de frappe. On a des engagements avec nos propres moyens, on allait le faire, on allait faire ce qu'on peut. Mais quand par exemple l'État nous dit que nous vous soutiendrons, nous vous donnons les moyens, nous mettons le ministère à votre disposition, vous allez le voir dans ce médiation, Ouakam va changer complètement de visage. Mais il y a des politiciens qui ont après par la suite, on verra. Nous n'avons fait que 6 mois. Oui, voilà. Maintenant, nous avons un an, nous avons le débat à Ouakam, le débat, franchement, M. Thiam, du débat national pour nous. Non, si, parce que aussi, tay xam nga Ouakam da di lo xamantene du am duñ kenn du sétane tamit muy am une considération particulière. Madame, parce que c'est une localité bo xamantene malgré que amna luñ fi wara liggéey mo concerne commune bi mais s'il est dans ce contexte que nous parlons tamit on peut pas l'ignorer mu donne. Non, Ouakam c'est l'une des communes les plus en vue de Dakar. Quel que soit le moment. Motax da ngeen am possibilité pour wara gëna liggéey aussi. Voilà, nous ce que nous voulons, nous ne sommes pas dans ces considérations. Nous voulons que Ouakam change de visage. Que nous savons que pour que Ouakam change de visage, c'est l'État qui peut nous aider pour que nous gagnons. Parce que nous ne sommes pas utopistes. Nous avons nos propres moyens, maigres certes, qu'ils gèrent très bien depuis que nous sommes pour nous changer Ouakam. Mais aussi nous ne sommes pas utopistes.
nous on ne sera pas là di dugg ci débat boo xam ne bi dans 5 ans on nous dira ana li ngeen waxoon ñu naan non c'est-à-dire que fi la bëyi jaar fi la xel jaar dañu bëgg dans 5 ans quel que soit lu mën a am après bu ñu leen lan li ngeen waxoon Wakaam mooy ñu ne leen waxoon nañ leen lii dañ ko def nañ ko wala defuñu ko waxoon nañ leen lii dañ ko def nañ ko wala waxoon nañ leen parce que tamit nous sommes réalistes duñu réussir lépp lii dañ ko def jéem nañ ko fii nañ si yem voilà ñun loolu mooy suñu objectif nekk ñu par exemple di wax parce que quoi qu'on puisse dire les autres monsieur Thiam nga baal ma mais ils sont toujours dans le débat dans la spéculation mais nous sommes dans le concret ñu ngi ñëw bu dee un débat de considération ñu ngi ñëw si yéen parce que je vois que am na question bu am importance bu ñu bëgg a laaj ki nga xamante ne mooy monsieur Thiam muy tey au delà de PRP au delà de Yewwi Askan Wi ana lan mooy mandargaal li nga xamante ne moom mooy taxawaayu PRP malgré on dira que Yewwi Askan Wi am nañ tant de députés incha allahu à l'Assemblée nationale mais tey ndëgërlaayu PRP ana yan stratégie la PRP teg ba am yaakaar ne malgré que Yewwi dina am majorité mais dinañ leen ndarkeepal dinañ leen ràññee trop ci biir Assemblée nationale yan jéego ngeen teg actuellement. voilà est-ce que di nga ma may sax ma am lu ma wax tuuti ci le président Macky Sall. par rapport ak ma wax ak suma frère bi. ci li mu wax ci Wakaam xam nga am na yoo xamante ne ni mën naa ne. politique boobu noonu président Macky Sall bëgg a def ci régime Aziz le maire de Wakam defe naa on ne parle pas Aziz parce que Aziz gagné na macha allah mi ngi gérer mairie mais Macky Sall le président je crois que xaw ma ñan la war a nax mais mënul nax Wakam mooy je parle de Macky Sall parce que 12 ans la fi def mi ngi toll ci 11e année tey pourquoi yeneen maire yi fi nekk pourquoi yeneen yi kii fi nekk. ñoom ñëpp. pratiquement waxul ci ñoom. donc loolu aussi c'est lu ñu mën a lu ñu mën a wax la parce que bu fekkonte ne liggéey moo la tax a jóg je crois que 12 ans dafa bari trop parce que bientôt 12 ans benn at moo ko dese tey mu ñuy wax waxu infrastructure pour Wakam di ñu wax ay stade c'est bien bon lu baax la ay mosquée lu baax la ak wàllum assainissement lu baax la. mais projet yooyu pourquoi depuis que mu nekk le président mu ngi liggéey mi ngi def yeneen ak yeneen mais Wakam gisu ci woon seen bopp donc tey bokk na ci l'intercoalition fii à Wakam lu ñu bëgg a véhiculer par rapport ak askan bi l'intercoalition wàllu Yewwi seen communication dafa bokk ci ñu wax askan bi ne leen waru leen nangu ñu leen di nax waru leen nangu ñu leen di leen di jël di leen di utiliser parce que du yoon bon ma ñëw nag ci président Déthié Fall bi nga ma laaj ci taxawaayam ci le parti PRP ak Yewwi Askan bi am na solo bon soo xoolee fi ñu jëm jarul muy sori da ngay xool li ci kanam rek xam nga le président Déthié Fall dafa am benn rôle bu important bu muy jouer ci Yewwi Askan bi parce que en ce moment ni may wax ak yow le président Déthié Fall est le mandataire national de la coalition Yewwi Askan bi aussi il est en train de moom moo coordonner tout ce qui est les déplacements yi nga xam ne moo am ci Yewwi Askan bi intercoalition bi ci élection législative yi nii ñu nekk nii donc leader yu bëri ñu ngi koy saluer di ko encourager te vu à son âge je crois que il fait partie des plus jeunes donc loolu misaal la parce que defe naa intercoalition Yewwi Askan bi ku ne gis na ni mu taxawee ci élection locale yi ñaata liste plus de 100 et quelques listes à travers le Sénégal le président Déthié Fall en tant que mandataire moo ko corrigé moo ko réglé te li may wax c'est vérifiable donc bi mu une correction d'oubli d'erreur moom tamit. waaw xam parce que li nga xam ne moom moo jëm ci wàllu validation liste ñi nga xamante ne moom mooy Yewwi Askan Wi on dirait sax même si c'est des rumeurs mais c'est des rumeurs à considérer que est-ce que amul lu nekk ci suuf comment se fait-il nattu bi daal ñu lay jógee ci un partisan d'Idrissa Seck. dans ce cas yow gisoo ne mbir mi taxoon na suuf am na lu leen jural li leen yóbbee di yëpp tey moom ci loxoom la jaar. waaw non xam nga on parle de dañuy wax ne Olof Ndiaye daf ne ku boot bukki rek xaj baw la mais après les problèmes le président Déthié Fall génn na wax na devant les Sénégalais taxaw na en tant que ci conférence de presse wax na leeral na kan parce que pour ne pas reculer ci ginnaaw ban nit ak ban nit moo jaxase dossier yi donc c'est pas le président Déthié Fall parce que le président Déthié Fall dafa liggéey ba mu set teg ko ci ay loxo yooyu noonu
ci ginnaawam foofu la taqee mais malgré ñëpp xam nañ ne la coalition Yewwi Askan Wi c'est des leaders yoo xam ne très responsables ba pare gëm yàlla vu que am na problème yu ci am mais le président Déthié Fall génn na wax je crois que dañ koy nangul li mu wax te li mu wax fu leer la ko teg xam tax ma wax la ko mais ñëpp xam nañ ne liggéey na ci élection locale yi amul benn problème donc wax nga ko bu fekkee nit dafa jaar ci élection locale liggéey bu mucc ayib ñëw ci législative liggéey fi liggéey bu mucc ayib kooku tey bu ñëwee ne la li ñu naan ko xëy dig jox la ndekki añ bu la diggee reer nga war ko gëm te président daf ñu dig wax nañu ne lii ñuy wax ci dossier bi ay diabolisation la lii ñuy wax ci problème bi lu ñuy diaboliser la mais man je parle en connaissance de cause que ne problème boobu ñuy wax jógewul ci le président Déthié Fall en plus y avait beaucoup de gens yu foogoon ne bu affaire bi jàllee dañuy y aura des problèmes dañuy feewaloo nit ñi ñu ngi doon commencé wax fii fee Yewwi tas na mais dañu xamul ñan ñooy la coalition Yewwi Askan Bi yan leader ñoo nekk ci la coalition Yewwi Askan Bi muy ay leaders yoo xam ne ay leaders yu engagé ay leaders yoo xam ne ni du nguur moo leen tax a jóg wala du jiite moo leen tax a jóg parce que preuve wane na ko bi nga xam ne dem nañ ba ñi nga xam ne mooy la coalition Benno Bokk Yaakaar ak ñoom Macky Sall bi ñuy commencé jubilé naan waaw kay yéen liste nationale du ngeen bokk alors foofu lañ leen wane l'esprit de grandeur que ne ñun nekkuñ fi pour xëccoo ne dañu bëgg a nekk député déedéet la coalition Yewwi Askan Bi les leaders demuñ pour xëccoo nekk député mais dañu bëgg député bu mu ci mën doon te nekk assemblée nationale ñu andi rupture loolu moo tax ñu dem ak une liste boo xamante ne ni c'est les suppléants loolu dafa war woon Sénégal yëpp ne leen amuñu problème pour nekk nguur amuñ problème pour nekk député. mais Déthié Fall ci wàllu boppam est-ce que moom duñ jàpp ne d'une part topp na mbumbaay ci ban côté. à tout moment il a une benn ampleur boo xamante ne dootuñ ko naatable maanaam ci réew mi ci côté li nga xam ne mooy coalition mais est-ce que tey ci partem def na une concentration boo xamante ne mën nañ jàpp ne par malgré que maanaam am na envergure nationale mais tey ana yan jéego yoo xamante ne maanaam partem mu ngi siy dox maanaam di beru souvent malgré parce que dañuy jékki rek gis coalition boo xamante ne ñu ngi mel ni mburox soow dem ba si biir day mel ni xorom buñ diw ci biir maanaam xorom maanaam càkkri buñ daal di xorom dans ce cas est-ce que yéen parce que benn parti bu bees ngeen est-ce que concentré wu ngeen ci seen parti am loo leen toggaat am yenn défiance yoo leen defaraat ngir bu ëllëgee rupture bu am à tout moment rek fekk waajal ngeen seen bopp. waaw merci beaucoup xam nga le parti républicain pour le progrès. le PRP. dafa nekk parti boo xam ne. peut-être ci formalité. PRP taxaw na. ci at bi ñu génn. mais ci wàllum personnalité. ak ay leaders. ak ñi nga xam ne ñoom ñooy directoire u parti bi. c'est des gens yoo xam ne. bu ñu leen doon génnee benn par benn. c'est des hommes yoo xam ne dañoo am expérience ci politique. mais en plus aussi. li nekk PRP mooy. ku ci nekk. li nga mën. lii sa compétence moom lañ la jox. donc c'est pas diable. suñ la fekkoon tey en tant que journaliste ma ñëw ne la nga ñëw parti républicain pour le progrès. tu gères la communication par exemple du la bett. et su boobaa da ngay ñëw rek nekk ci. donc exemple bi gën a simple. parce que ba léegi dafay revenir ci valeurs yi PRP di doxee. bu ñu ñëwee ci wàllum la coalition Yewwi Askan Bi. dafay firndeel. ànd nawle. firndeel ànd gor. bi nga xam ne ba léegi moom la président Déthié Fall doon prôné fële. ca bi mu génnee parti réew mi. ni mu quitté parti réew mi. ci ngor ak ci sàmm kàddoom. même tournure bi la jël noonu la ñëwee créer le parti républicain pour le progrès. ci ngor ak ci fulla bi mu ñëwaatee nag mu fekk coalition Yewwi Askan Bi taxaw. ma citer la ñi fa nekk ñëpp par exemple. 4 pour ne pas citer de trop. ay nitu gor. ku ne xam na Khalifa Sall gis nañ ko digganteem ak Macky Sall. kaay ànd ak man. damaa soxla Dakar. di nga ñëw wéeru ci man. Khalifa Sall ne ko man je ne trahir jamais. mais est-ce que ça c'est vérifié. mais je donne l'exemple. lan moo tax ñu jël ko diaboliser ko. comment. ne ko da nga jël alalu Dakar. te li nga xam ne maire yi. mais yow gis nga dossier buy firnde ne Khalifa Sall il n'a rien fait. non du tax ma ne la il n'a rien fait. li firnde bi c'est tellement simple. maire yi Dakar yi fi jaar yëpp.
depuis 1960 à nos jours. ñoom Mamadou Diop. ñoom Pape Diop. mais taxaw nañ télé confirmé ne lii ñu wax li ñu toppee Khalifa Sall. mais ñun ñëpp maire yëpp ni lañ doxalee xanaa bu fekkee mais dans ce cas la coutume n'a pas valeur de loi. tey doonee li Senghor doon añee laay di xer di añee. parce que ni ngay gis ni dëkk bi daa am nu muy doxee tey buñ ne maanaam Macky moo def lii Sonko daf ko war a def est-ce que loolu du yàqal ndaw ñi dañuy xer di def benn li nga xamante ne benn genre coutume boo xamante ne day salir l'image aussi du pays. waaw pour ne pas parler de caisse d'avance di si ñëwaat. xam nga avocat Khalifa Sall yi wax nañ ci. pour ñu bañ a sori. borom xam-xam yi wax nañ ci. te sénégalais du ñu ay dof. juste damay leeral rek. li nga xam ne bu fekkente ne dañuy wax la justice. mais defe naa yow ki taxaw na la lii Khalifa jëloon naa ko. kooku assumé na te jamuñ jàpp leen. mais ko ñooñu est-ce que sont des ñoom est-ce que ñoom ñoo ŋànk loi dëkk bi wala am déet ñooñu dañ nekkoon des maires yoo xam parce que la pensée politique ki nga xamante ne ab politicien la tey li muy gëm ñooñu suba ñoom ñoo ñëwaat ne malgré defoon naa ko mais maanaam Khalifa Sall waroon na mën a defee nii est-ce que tamit dama ne lay la pour ñu jàpp ne Pathé wala Demba nii la doon jëriñoo xaalisu askan wi. waaw mais moom laa la wax xam nga tey. boo demee ci ginnaaw nga xool avocat Khalifa Sall yi. nga déglu président Khalifa Sall. borom xam-xam bi lu ñu ci wax. Sénégalais yi xam nañ ko. pour juste rek ma résumer. pour en passer. mais est-ce que ça c'est pas des discours politiques. yoo xamante ne da ngeen koy mëne. attends dama lay wax parce que Yewwi Askan bi ba jusqu'à présent nii. may wax ak yow bon ñëpp gis nañ seeni taxawaay. ku ci nekk da nga sacrifier corps et âme. pour ñu mën a taxawal Yewwi Askan comme les autres partis aussi. les autres coalitions aussi. non xam nga man coalition Yewwi Askan bi moom laa gis ne comme ni ñu ko waxee mooy seule coalition de l'avenir mooy seule coalition boo xam ne la coalition de l'espoir. pourquoi ma ne la coalition de l'espoir. la coalition Yewwi Askan bi depuis que ñuy coalition ba léegi. ñëpp teg nañ ci seen bët. ne gis nañ ne amul benn yoon. bu ñu waxee. wax joo xam ne lii ñuy wax nii. boo ko toppee day suuxat Sénégal. amul benn jëf bu ñu jëf ne jëf bi boo ko toppee di suuxat Sénégal au contraire la coalition Yewwi Askan bi dafa ñëw Yewwi déjà dañu kon da nga jàpp ne tout est parfait dans votre coalition mais ci seule coalition Yewwi Askan bi la ñu gisee la jeunesse sénégalaise bi nga xam ne au début malgré ñu ngi doon politique mais ku xool système politique ni muy doxee ci Sénégal actuellement da ngay gis ne Yewwi Askan bi dañu jouer benn rôle bu important ci ndaw ñi xam nga lu tax tey da ngay dem ci benn meeting wala nga dem benn caravane de coalition Yewwi Askan bi xale yi di jël xaalis di ko may les leaders wala nga gis ñu ko ci jël booli ceeb comme bi passé di ko jox Sonko naan ko añal wala nga gis ci coalition boo xam ne ni seen caravane jeunes yi fay romb yëpp allez vérifier amul kenn ku ci am t-shirt wala casquette nga xool leen xam ne ñii dañoo dawee ci naaj bu tàng bi ca Medina Yoro Fula ñi dawee ca Tamba ñi dawee ca Kidira ca Bakel mais loolu taxaw ci naaj bu tàng bi di xaar le président loolu xam nga waa loolu non c'est-à-dire il faut me laisser un peu allez-y loolu est-ce que mbalaa mu doon dañuy ñëw day jëlee élément mais loolu est-ce que mbalaa mu doon neex du fekk ñuy investir la parce que tey ngay sukk maanaam ñëw bay am ab tibb ñu ne la doo ko fi tibbee tamit ba pare jóg di maanaam je ne dirais pas propagande tamit est-ce que loolu ce n'est pas du tout vide de sens naa la bàyyi nga répondre mais dañuy dem seetaan benn élément concernant li nga xamante ne c'est des propos yoo xamante ne le leader du PASTEF booy Ousmane Sonko moo ko daal di jël teg ko ci ndoddu opposition bi comme que ne maanaam à part li nga xamante ne moom mooy Wallu ak Yewwi toutes les autres coalitions sont des coalitions déguisées qui travaillent pour le service de Macky Sall. Abdourahmane Diouf nag daal dina ko tontu mais dañuy daal di dem xool élément bi laataa ñuy ñëw ci li ki nga xamante ne mooy monsieur Thiam ak ki nga xamante ne moom mooy monsieur Amar nañ dem seet élément bi daal di ñëw. yi nga xam ne ñoo fi nekk ñu investir leen da nga xam ne jël nañ kàddu te dinañ continuer jël kàddu ngeen xam leen bu baax a baax bu ci kanamee ñoom dinañ gën a waxtaan ak yéen mais tey fii ci Touba Mbacké dama fi bëggoon àddu rek ñeenti kàddu yu gaaw yoo xam ne waa Touba Mbacké dinañ ko dégg waaye dama bëggoon waa Sénégal dégg ko dafa am ay seetlu yu ma def taxaw seetlu yooyu ma am ci ay laaj yu may laaj bu ma ni man nag mooy ñun ñëpp waa coalition Aar Sénégal seetlu bu njëkk bi mooy dama gis ñoo xam ne dañuy def campagne bulle xam ngeen bulle mooy dugg ci car wala ci train ci oto boo xam ne waroo fa woon dugg parce que amoo paas
nga buruxlu ba dugg fa da ngaa burle ma gis ne dafa am coalition boo xam ne mu ngi tudd Benno Bokk Yaakaar madame Aminata Touré Mimi Touré jiite ko ñooñu dañoo seetlu ne dañoo burle parce que seen liste bii ñu demee élection député yi baaxul te conseil constitutionnel daf ko waroon dàq waruñu woon bokk ci élection yi ñooñu jaay doole am police am gendarmerie am conseil constitutionnel am ministre de l'intérieur président Macky Sall jàppale leen jaay doole moo tax ñu boole leen ci élection yi te waruñ ci woon bokk na waa Sénégal yépp xam ne ñooñu campagne ñu burle la ñuy def c'est une liste clandestine composée de candidats clandestins yoo xam ne sénégalais yi waruñu leen voter beneen seetlu bi nga xam ne moom la ñu gis dafa am ñuy def campagne yu fantomas mooy fantôme mooy loo xam ne kenn gisu ko kenn xamu ko kenn tegu ci bët ñi nga xam ne ñoom la ñuy jonganteel daf ci am liste opposition boo xam ne mooy Yewwi Askan Wi yàlla dogal na seeni liste titulaire bokkul ñoom ñi nga xam ne ñu ngi campagne. chers fidèles téléspectateurs de Jama TV ñoo ko gisandoo comme niñ leen ko waxee laataa ñu koy jëli muy la réponse de Abdourahmane Diouf mu nekk ci li nga xamante ne si Aar Sénégal la nekk gannaaw bi nga xamante ne leaderu Pastef ak li nga xamante ne moom mooy Yewwi Askan Wi daal dinañ ñëw def benn wax boo xamante ne maanaam daal di koy askanale ñi nga xamante ne moom mooy ñoom ñooy seen moromu opposition comme que ne à part li nga xamante ne mooy Yewwi ak Wallu maanaam coalition boo fi gis daal c'est des coalitions déguisées mais de préférence damay laaj ma njëkk laaj la yow mi nga xamante ne vous êtes de la même coalition avec cette leader ndax yow da ngay confirmer li nga xamante ne merci ci question bi xam nga suñu leader bi li mu addu comme ni nga ko waxee Ousmane Sonko bi nekk Yewwi Askan Wi li mu addu ci problème boobu avant que Sonko di ko wax mais la majeure partie des Sénégalais ñoo ko wax la preuve Aar Sénégal bi mu jëm baaraami tuuma te Ousmane Sonko waxul tuddul turu Aar Sénégal Ousmane Sonko dafa ne coalition yi nga xamante ne ñi ngi ci opposition bi ñoom ñëpp Macky Sall la ñuy liggéeyal Olof Ndiaye dafa ne ku moom bëy bi rek nga bàyyi buum bi parce que bu fekkente ne yow nee nga liggéeyaloo Macky Sall te yow la ñu dem ci élection boo xam ne dañu dem parrainage ñun Yewwi Askan bi yaa ko wax sànq nga ne dañu am erreur ba ñu jël suñu liste nationale ñu écarté ko parce que xam nañ ne c'est arbitraire écarté bi ñu ko écarté du dëgg du yoon malgré loolu ñoom ñi nga xam ne seen mandataire bi nga xam ne mooy Benoît Sambou ñoom Benno Bokk Yaakaar moo taxaw ne dañu am surnombre mais erreur de clé USB xawma ainsi de suite noonu la ko waxee kon donc ñoom dañu confirmer dañu surnombre te bu fekkee da nga surnombre waruloo bokk boobu defe naa sénégalais yi wax nañ ko fi bëri coow nañ ko fi que ce soit coalition Yewwi Askan bi ak ñenn ci société civile bi taxaw nañ alerté fi ne Macky Sall da nga war a teg yëf yi ci yoon ba warul bokk waroo bokk bu dee Yewwi nag dañ leen seen suppléants yi ñoom dañuy bokk moo tax ñun suñu suppléants yi bokk nañ mais pourquoi Benno warul bokk te Aar Sénégal ñoom Abdourahmane Diouf génn waxuñ benn yoon ci wàllu ñoom dañuy manifester pour Benno du bokk déggoo leen benn yoon ñu taxaw ne su fekkee Benno du bokk ñun ñëpp opposition bi dañu war a nangam duñ bokk mais ñoom dañu accepter Benno bokk ci surnombre bi lu tax ñoom xeexuñ ko pourquoi Yewwi Askan bi manifestation bi mu doon woote pourtant le 8 te ñu autorisé woon ko du woon manifestation pour Yewwi Askan bi mais manifestation la woon pour xamal président Macky Sall ak ay nitam ne leen que ne justice dafa sooxe ne leen yéen a ngi demee justice à 2 vitesses ne leen conseil constitutionnel bii li muy def nii àdduna bi yëpp boroom xam-xam yëpp d'accord nañ ne conseil constitutionnel bii dafa def lu ko neex ndax Benno dafa surnombre benn liste nationale te ñoom dañ heure bii dañ leen a waroon éliminer donc raison boobu nag moo tax président Ousmane Sonko taxaw ne yow yéen Abdourahmane Diouf waxul seen tur mais yéen ñi nekk ci opposition bi yëpp Macky Sall ngeen liggéeyal ndax la preuve ñaata ñoo nekk ci opposition bi passé pour gàttal ci opposition bi passé dem ak ñun élection présidentielle pare dem rejoindre le président Macky Sall
allo waaw dañuy ñëw. allo allo oui allo. allo oui. waaw la grande consultante Ndioufé ñu ngi lay ziar bu baax a baax. allo Cheikh Ty. ça va alhamdulilah. yaa ngi si jàmm naka mu. ça va yaa ngi si biir ci chronique bi nga xamante ne moom mooy jàngat bi ñu war a defal à travers résumé yi nga xamante ne. lan mooy sa njàngat gannaaw bi nga xamante ne jot nga taataan tuuti ay kàddu mu jëm ci ki nga xamante ne moom moo fi teewal muy monsieur Amar ak l'autre la nga xamante ne moom moo daal di teewal ñi nga xamante ne mooy PRP bu Déthié Fall bokk ci li nga xamante ne mooy Yewwi Askan Wi boo dëxëñee loolu yëpp ana lan mooy doon li ngay résumé mooy sa njàngat ci wàllu émission bi. waaw Cheikh Ty maa ngi nuyu ñaari invité yi toog foofu di monsieur Amar ak keneen ki nu mu tudd. moom mooy Thiam Tidiane Thiam. Tidiane Thiam. Tidiane Thiam moo fa teewal waa Yewwi Askan Wi. maa ngi leen di nuyu di leen ziar bu wér. di nuyu ñi nga xam ne ñu ngi déglu ñëpp di nuyu suñu DG aussi di dugg ci émission bi bëgg a joxe sama contribution ci émission bi waaw monsieur Amar laay njëkk waxal comme moom moo teewal foofu waa Benno Bokk Yaakaar donc monsieur Amar. oui madame Diouf. maa ngi lay nuyu. maa ngi lay fay bu baax madame. waaw monsieur Amar man dama amoon benn question boo xam ne moom laa la bëggoon laaj par rapport ak waa Benno Wakam quoi. parce que gis nañ ne tey Wakam boo xoolee leader politique yu bari yi fi nekk yépp waa kii lañu APR lañu. te yaakaar naa ni dama bëggoon xam rek juste pour gagner les élections est-ce que yéen. réellement booloo ngeen nekk benn bloc boo xam ne tey jàpp ngeen ni mën ngeen gagner élection yi sans problème parce que aussi Wakam bëri na ay kii mais ñu bëri dañuy wax ne ànduñu te APR dafa bëri ñoo xam ne ñi dañu nekk fii ñu nekk fii may laajte est-ce que ci élection législative yi yéen booloo ngeen nekk benn pour mën a gagner les élections waaw loolu mooy sama première question ci yow. beneen bi ci topp may laaj tamit ndax am ngeen candidat bu ñu investir ci liste bi boo xam ne tey ñëpp mankoon nañ ne moom la daal pour ñu xam ko. ma tontu ba pare wala. bëggoon naa ci am ay leeral. am na solo bu baax la grande consultante. bi ci des waaye wi moom it allo waaw ñu ngi lay déglu ñu ngi lay dégg. waaw mën na nag su ma paree rek après mun naa déglu tontu bi ma bàyyi ngeen àggale mais dama bëggoon juste benn question par rapport ak Yewwi Askan bi ñu ngi lay déglu. waaw ma koy laaj ndax moom it amul xel ñaar ci Wakam parce que gis nañ ne politique Wakam bari na ci ñoo xamante ne ñu ci bëri comme ni ma ko expliqué ni ma posé question monsieur Amar te ni leader yu mag yépp ay apériste lañ donc may xalaat que ni yéen xalaat ngeen ne à 100% mun ngeen am ndam Wakam quoi. am na solo. baax na merci dégg nañ question bi. ñoom daal dinañ noté li nga xamante ne moom question dinañ ko répondre laata deuxième. bëgg naa ci ay tontu waaw. noté nañ ko parce que li may laaj nii dafa bëri lu ma koy dégg ñu koy laaj te bëgg naa ci réponse aussi. ok am na solo bu baax a baax. di la jaajëfee kon d'accord ma bañ a jël temps bi ma bàyyi leen ngeen continuer émission bi maa ngi déglu samay réponse incha allah ci kanam. waaw di wax wéetal nga ñu tey bu baax a baax plateau bi wéet ndax yow. jaajëf. mais kontaan nañ si yow bu
jaajëf Cheikh maa la gën a kontaan foofu merci beaucoup ziar naa la bu wér merci ok merci du courage merci. mu doonoon rubrique bi ñuy dugal ci les 3 émissions yi war a am ci élection législative mu doon jàngat tey daal dinay poser question mu jëm ci Yewwi poser question mu jëm ci Benno mais tey gannaaw bu ñu jeexalee ci moom mu daanal laata 3e élément bi comme vous avez noté les questions di ngeen ñëw ci question pour mu mën see am ndax am na une satisfaction totale ci réponse yi ou pas fi ñu toll woon tey moo nekkoon li nga xamante ne mooy les propos de Ousmane Sonko. J'espère qu'après j'aurai le temps de vraiment répondre. Ok. Parce que monsieur Thiam. La même question. Voilà, j'aurai le temps de répondre à toutes les questions. Inch'Allah. Et à argumenter pourquoi ñun waa Ouakam war a voter Benno Bokk Yaakaar. Inch'Allah. Tey est-ce que gisoo ne d'après les propos de Ousmane Sonko à tout moment dañuy gis moom le leader du Pastef bu génnee rek souvent loxo dafa gaaw a dar gémmiñ muy constat boo xam ne journaliste yi dañ koy def wala société civile bi tey par rapport ak ki nga xamante ne moom mooy Déthié Fall ñu xam ko ci benn boo leen ma ko mënee baal ci yar ci teggin ci gis luy ñaaw ba li nga xamante ne mooy marché 17 bi nga xamante ne suñuy naataango bu RTS bu RFM ak TFM dañ bëggoon jël ay maanaam genre agression teg ko seen kaw ñu gis Déthié Fall mu ne ñett kenn du dal ci kaw population bi nga xamante ne ay journalistes lañ par contre Ousmane Sonko est-ce que nekkul yéen da ngeen di xes bu dugg ci Yewwi Askan Wi mais maanaam ci ñàkk pexe parce que am leader à tout moment bu waxee loxo jëm gémmiñ est-ce que loolu tamit du déception si yéen du am lu muy yàq ci seen parti bi parce que duñu wax ne PRP ou pas dañuy wax ne coalition Yewwi Askan Wi. waaw xam nga loolu ñun amuñ ci benn xel ñaar xam nga lu tax amuñ ci xel ñaar wax nga ko sànq président Déthié Fall dina défendre les intérêts population bi dina défendre ay droits wu doomu aadama mais nag journalistes yi donc d'après fait bi ngay wax journalistes yi ñëwoon ñu koy di ko sàndeeg yooyu journaliste TFM yi amoon ci manifestation bi c'est parce que xam na ne noonu ñu ko doon def du yoon mu wax ko mais su fekkonte ne tey am na journaliste bu def liggéey boo xam ne tegu ko ci yoon wala liggéey boo xam ne jéggi na dayoo nit ñi di ko coow ne ko lu tax muy def lii mais loolu su ko benn journaliste defoon Déthié Fall mooy njëkk a génn dal ci sa kaw parce que loolu ça veut dire que président Déthié Fall moom yoon lay xool xoolul la presse xoolul bii ministre xoolul ki mooy président aussi moo wax la ci yaa ngi wax ci wàllum tontu wala su waxee làmmiñ dar kaw mais xoolal président Déthié Fall assemblée li nga xam ne moom la def ci wàllum parcours yi mu def yëpp communication boo ko dégloo assemblée da ngay xam na ni xamewul kii mooy ministre wala kii mooy député mais ku teg ci yoon la xàmmee beneen bi mooy Ousmane Sonko heure bu waxee li nga wax nga ne làmmiñ dar gémmiñ waaw mais c'est parce que mooy li ma la wax rek Yewwi Askan bi dafa ñëw ak un politique boo xam ne c'est autrement xam nga mooy ban fii ñu toog ni jotaay bi man ak Maar ak yow Thiam ak Cheikh bu fekkente ne Maar yërëm bi dafa tilim wala lim sol baaxul dama ko naan Maar moom li nga sol baaxul directement seulement nag directement bi lañ naan mënoon na ko ne ko waa grade yi sa doo defar sa fii c'est ça Ousmane Sonko ak Yewwi Askan bi noonu la ñuy doxalee ok am na solo dinañ ñëwaat ci yow tey monsieur Amar buñ sukkandikoo ci kàddu yi nga xamante ne moom la Tidiane Thiam daal di déclarer est-ce que yow vous êtes de même avis que ne est-ce que méttiwul tamit tey ñuy jël ay tuuma di ko teg ci ndoddu ki nga xamante ne mooy le président que ne y a des politiciens déguisés que moo leen investir moo bàyyi seen liste mu dem et consort loolu tey est-ce que day doon looy confirmer wala looy déplorer lay doon. Au risque de vous décevoir un peu. Ce débat-là man franchement. C'est pas quelque chose qui m'emballe. Toutes les élections du Sénégal def ma saa loolu ñu koy débattre y a pas de problème pour man. bi may ñëw rek mooy si Yewwi Ouakam représenté par Cheikh Tidiane moom si boppam merci beaucoup Cheikh da nga ne sax nañ votel Benno Bokk Yaakaar ndax Aziz si ay propos. waxuma ko de. si suba interprété li nga wax. parce que nañu votel Yewwi Askan bi. non intercoalition pour Ouakam mais pas pour Aziz. waxal woo ko directement Benno Bokk mais Yaakaar. boo nee Aziz dañ ko fal bien élu.
boo dee Aziz il fait son travail bien. mais celui-là fi mu bokk la waa Wakaam war a bokk. c'est-à-dire que c'est la est-ce que pour lan fu mu bokk la waa Wakaam war a bokk. si xam nga est-ce que moom moo diri Wakaam non non les Wakaamois le premier problème. c'est le problème intrinsèque. mais Aziz n'est pas député de l'Assemblée nationale. lui Aziz warul wax ci Assemblée nationale parce que moom nekkul député. ñun ñu am candidat muy Binta Gueye. mais ñun am nañ candidat. waaw mais répondre en même temps madame Diouf. donc on parle de candidat. am nañ candidat Nima Badji est sur la liste départementale. il faut lui laisser. allez-y après bu daanale on va. voilà nga bàyyi ba ma wax ba pare parce que vraiment vous avez pris le temps. pour répondre en même temps à madame Diouf. Nima Badji est sur la liste départementale de Benno Bokk Yaakaar. Nima Badji. donc on a une candidate à Wakaam pour Benno. mais depuis bi ñu commencé ba léegi monsieur Thiam. c'est-à-dire waxuloon lu tax Wakaam mën a teg si loxoom ne war na voteel keneen ku dul Benno Bokk Yaakaar. amul ñun dañu ànd ak Benno Bokk Yaakaar voici concrètement ce que nous faisons et ce que nous voulons continuer à faire. mais ñu les armes. mais est-ce que da lay rejeter sax si question bi nga xamante ne la consultante moom la def mooy. yéen est-ce que massivité bi ngeen am est-ce que tamit chance bi ngeen am ñëpp ñu bëri nekk ci Benno est-ce que Benno boobu yéen a ngi koy dund ci seen wàllu. bien sûr au niveau de la campagne. tous les leaders de l'APR sont derrière le maire qui est le coordonnateur du comité électoral. tous les leaders tous nag. ñoo ànd def la campagne. amul kenn ku si manqué. amul kenn ku si manqué maintenant nit ñi dañuy wax seen xel nañuy demee. te mag ñi dañ naan le tubaab bi danaan si l'imagination va ramasser du bois elle vient avec le fagot bu mu bëgg. c'est-à-dire que nit ñi mënuñu leen tere ñuy xalaat naan oui monsieur Thiam wax na lii mais li si ginnaaw ñu wax non nous ne sommes pas dans ça. nous ne sommes pas dans ça parce que nous sommes concrets et réalistes. nous ne sommes pas dans ça parce que ay jullit nañu. mais solo moom monsieur Thiam li mu wax ay gëm nañu solo li mu wax est-ce que tamit jàppoo ne le président am na potentiel boo xamante ne ak mun na am parce que moom politique am c'est un peu extraordinaire est-ce que tamit maxaamam ci politique yeegul ko souterrainement muy jël des pieds yoo xamante ne ils se sont dit des soi-disant opposants fekk ñoom moom. non loolu xam nga man ce débat là franchement bëgguma si dugg. non parce que c'est des actes ay xam nga politique. politique. et c'est dommage. lu ne nañ siy xalaatee. et c'est dommage. te ñun politique dañ ko bëgg a defee vraiment. la façon la plus simple. mooy la cité a des besoins. nous nous organisons pour régler les problèmes de la cité. point la cité que ça soit une commune un département une région ou tout Sénégal. ou même avec les Sénégalais qui sont de l'extérieur. un point c'est tout. mais maintenant les supputations wax ne bon damay xalaat li ne si ginnaaw nit ñi. ndax président de man vraiment c'est pas mon débat. parce que actuellement nous allons à des élections. te les élections. dañu war a xam ne c'est très important. pour Wakaam comme pour yeneen localités yi. importance Wakaam c'est quoi. mooy que y a deux grandes coalitions qui sont à Wakaam et qui se battent. il y a d'autres coalitions. que je respecte beaucoup. mais dites-nous quelle est la coalition la plus concrète pour les problèmes de Wakaam. te ki ko diriger tax. il ne faut pas que ñu laxante Benno Bokk Yaakaar bu ñuy wax ne mën na mën a gagner Wakaam. c'est parce que nous sommes concrets dans ce que nous faisons. et le maire est concret c'est pas pour rien on l'appelle le bâtisseur. nous ne sommes pas là. pour les autres. bien sûr tout ce qui touche le Sénégal touche Wakaam. loolu su ma waxee le contraire je dis lu ma neexul. mais mon co-débatteur là monsieur Cheikh Tidiane Thiam. mais il l'a dit. il a dit que Wakaam doit voter pour Benno ndax Aziz. non je l'ai pas dit. c'est ce qu'il a dit exactement. non je l'ai pas dit. si j'ai quelqu'un. j'ai pas dit que Wakaam waxuma ko. attendez attendez. Wakaam waxuma ko daal s'il vous plaît waxuma loolu. c'est ce que vous avez dit. non peut-être amalgame. naka laay nekkee ci ban terme laa ko waxee. xam nga parce que bi nga tegee débat bi léegi. sur le débat national le posé. ba pare ce qu'il a dit sur Wakaam. c'est que Wakaam a un bon maire qui a été bien. non j'ai dit que je dis que non j'ai pas dit nga baal ma mais je l'ai pas dit. bu jëlaatee parole dina ko vraiment loolu moom wax di nga tontu. merci di nga tontu monsieur Thiam. parce que tamit man je suis patient hein. je vous laisse parler. ok vous pouvez aller dans la deuxième question. waxuma la lu waxul tamit ba ma tudd ma sa tur mais boo ne Thiam moo ne. nañu voté Benno loolu ça désolé dama wax loolu moo wax s'il vous plaît. posé nga loo xam ne tamit nee nga oui pourquoi le président n'a pas fait ce qu'il a fait à Wakaam avant. actuellement qu'avant. xam nga tombé waral ay gaaf. maire yi fi nekkoon yëpp ils négociaient pour eux.
xam naa si dara parce que j'ai presque travaillé avec ñoom ñëpp. il n'était jamais devant le président di wax les véritables problèmes. mais est-ce que jamono jooju yaa ngi doon dénoncer tamit parce que. non bien sûr xam nga. man la gestion publique dama ko xam. c'est pas des dénonciations qui règlent les problèmes. mais vous êtes citoyen boo xamante ne lépp loo je suis citoyen responsable. ñoo xam ne ñi fi nekkoon ñëpp ils avaient beaucoup de respect pour moi. tous les maires qui étaient là avaient beaucoup de respect pour moi. tous les problèmes yi nga xam ne dama ko xalaatoon. damay dem ba seen bureau gis nga kilifa. kenn du ko gàggante si mbooloo. ñàkk teggin la. kilifa. kenn du ko gàggante si mbooloo. loolu ñàkk teggin la. waaw ok. moo tax man. ñoom ñëpp. mooy ak ki fi jógee ñu gagné ko ñun suñu liste. mais je peux dire que c'est un ami. mais lu may wax si bureau am laay toog wax ko te pourtant conseiller laa woon. mais coow. du régler benn problème. boo leen gisee conseil bi passé amoon na fissure benn moment. est-ce que li doon def coow loolu régler nañu problème non. peut-être que ñun ñi nga xam dañ doon wax directement sax li ñu régler ñoom régler wu ko. donc man je suis un responsable. ba pare dama xam nu structure yi di doxee aussi. néew ma un jaayir buy wax ci affaire mairie. donc monsieur Thiam. comme le président de la République tombé waral ay gaaf. dafa tombé ci un maire responsable avec qui il lui a parlé des problèmes de Ouakam exclusivement de Ouakam. il a eu. mais loolu est-ce que waruloon déglu askanam tey bu ñu basé wu ko ne moo na. maanaam non déglu est-ce que parce que nous aussi on a des informations qui viennent de la population. waaw comme que ni Abdou Aziz Gueye bi ñu ko saisiré maanaam pour maanaam. aller avec am nañu kontaan. mais ndax est-ce que tàggu na population tamit laata muy. non gis nga. parce que ñoo ko fal. gis nga. y a aucun peuple. qui s'est autodéterminé développé wu amul il faut nga am un grand leader qui a le courage de ses idées. y a aucun peuple wax ma benn peuple boo xam ne bi benn moment de sa vie. amul kenn ku jël ay décisions une partie du peuple bañ. mais mu am courage bi expliquer c'est ça l'objet de ma présence ici comme tournée yi. kon mën nañ jàpp ne Abdou Aziz am na majorité laata mooy rejoindre le président. non mais les élections l'ont montré. il est majoritaire maintenant nag dañ dem si yeneen élections xam ne c'est particulier c'est pourquoi. lui ce qui l'intéresse. c'est le bien-être des populations. te quelquefois les populations. da ngay jël décision bu leen neexul. duñ ko comprendre. tu dois avoir le courage. dem di wax ak ñoom. et c'est ce que nous faisons. donc li ngeen di wax nii naa am na ñu mer. effectivement nous le savons. nous savons que am na ñu mer. mais en tant que leader. son rôle c'est d'expliquer aux populations. que décision bi jël bi kat comprendre leen ko. mais moo gën si ñun. ok am na solo bu baax est-ce que mën nga dem si deuxième question bu Ndioufa nga xamante ne loolu la ñuy def laataa ñuy dem si dernière question yi. waaw ma tontu toujours kii. monsieur Thiam. si débat bi. monsieur Thiam dama bëgg ñu revenir un peu être plus concret si débat bi. vous pouvez parler au micro. ok ñu gën a concret si débat bi. gis nga Ouakam dañu war a voter Yewwi. lii moo war a tax ñu voter Yewwi. Ouakam dañu war a voter Benno. lii moo war a tax ñu voter Benno loolu la ñu war a débattre. le débat national là. votre leader. c'est quelqu'un que j'aime bien. je sais que c'est peut-être li ma xam si moom am na loo xam ne sax. mais nous ce qui nous intéresse présentement. c'est de donner à notre maire. les moyens. nga xam ne képp ku ñëw xam ne moom. waa Ouakam nekk leen si ginnaawam. on réalise les projets yi nga xam ne moom la ñu dig Ouakam règle nos problèmes. madame Diouf wax na tontu naa je pense. waaw ok deux questions. mooy Badji madame Badji ak l'autre. mooy Gnima Badji est notre candidate. sur la liste. départementale. ok am na solo. tous les leaders de l'APR actuellement. sont derrière le maire. pour battre campagne. pour que législative yi. lu mënti am. nous en Ouakam Benno gagne. et qu'on donne au maire. les moyens de réaliser li mu dig. waa Ouakam parce que mënul dig waa Ouakam. waa Ouakam ne kii kat c'est quelqu'un de bu ànd ak probité. quelqu'un ku yaru. yéen ñëpp sax ànd ngeen si loolu. moom il écoute tout le monde. amul ennemi Ouakam amul adversaire Ouakam. ku yaru. quelqu'un boo xam na lu muy def parce que c'est pas pour rien on l'appelle le bâtisseur. parce que il est dans la construction. réellement. c'est pas pour rien qu'on l'appelle le bâtisseur. am na solo koo xam ne kii day déglu ñëpp. ñu voteel ko. ne ko yow kat nañ wóolu. mais mënu leen kat man jox leen ma moyen. yi nga xam ne dina tax li ma leen dig ma eggale ko. après débat bu métti di si am. am na solo loolu moo tax il faut voter
Benno à Ouakam pour donner à Aziz Gueye dinañ si ñëw les moyens. raison yi tax ñu war a mën a voter Benno dinañ si ñëw. mooy tombeex suñu dernière question. mais dañuy ñëwaat tey duñ la permettre nag nga tontu parce que si république bi moom da doon def droit de réplique parce que peut-être yaa laal foo xam ne da doon sotal nii la demee débat contradiction mooy tax ñu mën a xam le bon choix. ba tax na am nañ sax benn élément mais comme waxtu bi dañoo dab tey damay xaabaabal ba lekk tey comme moom monsieur Thiam ni mu ko waxee monsieur Amar ni mu ko waxee képp kuy voté tey daa am foo sukkandiku pour jàpp ne diw mooy gën gi parti wala gën gi coalition ngir daaw di mën a tàbbi ci moom tam woteel ko su 31 jotee tey gannaaw boo tontoo li nga xamante mooy question Ndiofo ci est-ce que amoo leen maanaam benn doute ci Yewwi Askan Wi parce que on dirait que les soi-disant Benno Bokk Yaakaar ñoom ñoo am massivité fii nii ci Ouakam gannaaw boo tontoo loolu ba pare tey ana ci lan ngeen sukkandiku ngir ëllëg parce que loolu mooy initiative bu émission bi ngir ëllëg lan ngeen fas yéene xam ne di ngeen ko voté comme loi def ay proposition de loi ak lan ngeen gis ci réew mi muy dox narul dox ngeen nar ko proposer à l'Assemblée nationale muy PRP muy Yewwi Askan Wi. merci xam nga li ñu proposé li tax mu leer nañu incha allah le soir du dimanche 31 juillet Ouakam dañuy jubilé pour victoire l'intercoalition Yewwi Askan Wi xam nga lu ko waral Ouakam bi war a voté pour les législatives Ouakam boobu dafa gis député Benno Bokk Yaakaar yi nga xam ne dañ leen a jàpp ci wàllum faux trafic de passeport diplomate loolu kenn du ko weddi ñi ngi may seetaan ñu jàpp si 2 ba 3 député am na ñoo xam ne sax defe naa bañ leen libéré yàggul wala ñu ngi ci kaso bi. Ouakam boobu gis député Benno Bokk Yaakaar Seydina Fall Bougazeli ñu jàpp ko ak faux billet xaalis boo xam ne kenn xamul lu mu toll ñu dugal ko ci kaso bi. matul 5 mois. ñu bàyyi ko mu tëdd këram. Ouakam boobu am député boo xam ne. moom la ñuy wax ñoom ay mbiri si la. député yoo xam ne. dañu taxaw assemblée nationale di xeex. ba taxaw naan dóor naa ko kur feeñ weq naa ko. Ouakam boobu gis député Benno Bokk Yaakaar yi. mooy député bi nga xam ne. ngay gis ku mel ni Malaw mi ngi ci internet bi ñëpp di ko gis. mu taxaw biir assemblée nationale. te sénégalais yi joxoon ko seen carte. mu ne man Malaw kat député Macky Sall laa. li Macky Sall wax laay def. li Macky Sall wax. mais yow su ma dégloo vous êtes dans la phase des attaques personnelles. non tey maanaam ci wàllu infrastructure ci wàllu économie réew mi ci wàllu loo xamante ne ñëpp la ñuy xaar. waaw damay ñëw ci sa question on se base sur des personnes. damay ñëw ci sa question lu tax ma xam ne Ouakam dañuy sanctionner Benno Bokk Yaakaar laa lay expliquer. non maanaam parce que législative bi passé sanction mais lan ngeen teg ci table bi tey pour won askan wi ne boo leen ñu yóbboo ci pencum ndawum réew mi lii lañ leen fas yéene maanaam tegal ci table bi luy loo xam ne xel dina ko nangu ko ne dina bâtir et dina maanaam dina bokk ci li nga xamante mooy fondement wu pays bi pour le développement de ce pays. xam nga li ñu teg ci table bi mooy. Wolof Njaay dafa ne. ci bu naree neex su baxee dafay xeeñ. Yewwi Askan bi ñëpp gis nañ ne. ça fait même pas 1 an jël nañ pouvoir bi. ci côté municipal yi. xoolal maire yi nekk ci municipalité yi. maire yi nga xam ne dañu gagné ci seen commune. nekk ay maire yu Yewwi Askan bi. pour bañ a guddal parce que émission bi temps bi duñu ko may. mais demal nga xool mairie bu mel ni par exemple la mairie de Ziguinchor bi Ousmane Sonko di diriger. à l'espace de 4 mois. ou bien 5 mois. le président Sonko teg na tous les stratèges pour le développement. ba loolu moo raison boobu moo tax mu bàyyi fa mairie bi. ñëw dugg di campagne. parce que bëgguma xëccal. mais pourquoi boo leen di wax bilan vous vous basez sur l'image de Sonko. non maa ngi vous avez dans votre parti da nga ma bàyyiwul ma àggali. ok maa ngi lay déglu. ñun dans notre parti. suñu maire bi nga xam ne moom la ñu am mi ngi nekk Ndiédiène. il s'appelle monsieur Mbodj. bu fekkee dem nga Ndiédiène. nga gis Ndiédiène ni mu meloon ak léegi. je crois que mënuma wax na ci diggante bi démarré nañ liggéey boo war a teg lu concret. parce que ñëpp xam nañ ne boo ñëwee ci mairie gis nga espace bi ngay am pour mën a liggéey. te li nga war a njëkk a def mooy xool audition yi. xool xaalis bi fan la dugg. xool ñi nga xam ne ay personnages doon jox fictif. ainsi de suite ainsi de suite. bu ñu ñëwee ci Barthélémy Dias par exemple. le maire de Dakar. bi mu jëlee mairie bi ba léegi. Sénégal yëpp gis nañ. au contraire Barthélémy Dias est en train de. di jox jeunesse bi li nga xam ne moom mooy yaakaar. gis nañ le projet bi mu def ci wàllum transport. li nga xam ne mooy les motos de transport. que ce soit moto 3 roues 2 roues ak yeneen i voitures de transport. dajale ay famille. mais loolu c'est pas le rôle. bon ça c'est le rôle d'un agent municipal ou d'un maire. waaw mais tey
ci gàttal tey. yow tam monsieur kii bàyyi ma daane. non maa ngi ñëw c'est-à-dire fi ma bëgg ñu waxee dëgg mooy que ne tey bu fekkoon da nga ñuy proposer 2 propositions de loi boo xamante ne am nga ne Yewwi Askan Wi dinañ ko baaxee askan wi ngir ñu mën si jafandiku pour mën a parce que réew mi mën nañu daal ngir mën a lijjanti réew mi. proposition de loi bi ma lay njëkk a tëral bi nga xam ne moom la Yewwi Askan bi gën a def seen projet bu njëkk. def nañ ko suñu slogan mooy delloo askan bi lu ñu moom. mooy lan. mooy ku ne xam na ne assemblée nationale mooy pencum ndayu réew mi. foofu la ñuy waxtaanee alalu réew mi. foofu la ñuy waxtaanee contrat yi réew mi war a signé. foofu la ñuy waxtaanee budget yi. foofu suñu programme lenn kese la. mooy fexe ba ressources minières. pétrolier gaz ressources naturelles yi. ku ne xam ne le président Sonko. yàgg na ko waxtaan ci ay communication am. loolu la ñu bëgg a delloo si dans un premier temps xam nga lu tax. ci loolu la ñu mën a tënku. pour am budget bu baax. bu ñu mën a moomee suñu bopp. mën ci nag teg suñu programme pour mën a def yeneen projet yi ci des bi ci topp. mooy li nga xam ne mooy wàllum valeur te mu jaaxal suñu imaam yi. suñu sëriñ yi. ndongo daara yi. nga xam ne adduna bi yëpp dañu sib jëf jooju. te jëf jooju gëm naa ne coono bu métti bi ñu am nii. Covid 19 yi problème yu réew mi ñàkk yi. xiif yi loolu moo ko indi. mooy li nga xam ne suñu borom ak amul benn diine bu ko d'accord mooy wàllum góor jigéen. te loolu bokk na ci les députés de Benno Bokk Yaakaar 7 députés yi nga xam ne pour ne pas citer loolu non. waa ñi nga xam ne ñoom ñoo yor wàllum religion. une coalition boo xam ne xëy na fàtte naa seen tur. sàmm jikko yi. def nañ projet de loi. pour lan ngeen wax ci ñu criminaliser góor jigéen. ñoom ñu ne du ñu voter criminalisation góor jigéen. te ay député Benno Bokk Yaakaar lañ. surtout ñaar yooyu yaa ma laaj ñaar dama lay tënkal ci ñaar xaaral dama lay tënkal ci ñaar benn bi mooy valeur mooy wàllum góor jigéen yi mais beneen bi mooy li nga xam ne fa la lépp tàmbalee xam nga lu tax boo amul koppar boo moomul sa bopp mënoo dogal dara te assemblée nationale moom sa bopp bokk na ci ñu dem fekk ci li nga xam ne Macky Sall ak gouvernement am ak ay député am dañ koo jëloon séddoo ko pasaree ko jox ko tubaab bi jox chinois yi jox anglais ak français yeeg xeet yëpp ñun ñu ñëw li nga xam ne nii war nañ ko ci jël delloowaat ñu récupérer waat ko te loolu defe naa foog joxuñ ñu majorité à l'Assemblée nationale moom la ñuy loolu dinañ ci am problème léegi nag dafa am benn question boo doon souligner nga baal ma tontu. très bien maa ngi daaneel ci li mu wax ndax amuñ sikki sàkk nu mu tudd sax la dame comment elle s'appelle Ndioufa Ngom pourquoi ñun amuñu benn problème mooy ñu ngi wax Benno Bokk Yaakaar di ko wax Wakam mais pour ma jox la les informations peut-être journalistes nga xam nga ko mais la grande coalition Gëm Sa Bopp ñëw na rejoindre Yewwi Askan bi mooy Mohamed Gueye et El Hadj Gueye voilà très bien mooy tey am na ñoo xam ne ñi ngi nekkoon ci Aziz Gueye xaaral ma daaneel ngir yàlla boo ma daggee rek baal ma rek am na ñoo xam ñi ngi nekkoon ci Aziz Gueye du ma citer seen nom moom xam na li may wax ñoom ñoo ñu rejoindre en pleine campagne di battrandoo ak ñun campagne ba proposé ñu nañu ñun lépp loo xam ne pare ngeen ko pare nañ ko xaaral ak ñi ñëwoon ci Aziz pour Wakam le maire monsieur le maire ancien maire. une dernière question yow boo demee tey booy illustrer Mohamed Gueye que ne moom ci Bougane la jóge maanaam gëm sa bopp bëgg a rejoindre Yewwi Askan Wi loolu est-ce que c'est pas du tout inutile parce que yéen reconnaître loolu ñooñu comme ñoo xamante ne dañ gëm li ñuy def. non li ma la wax ci Sonko léegi mooy que ne toute coalition qui n'est pas du tout Yewwi ak Wallu ñoom nekkuñ ci dara kon comment ça fait-il nga may illustrer ay ñoom Mohamed Gueye que ne ñoom ils ont rejoint seen. waaw xam nga soo ma bëggee indi ci illustré Mohamed Gueye damay bëgguma génne ci question femme bi soxna si xam nga tax bëgguma ci génn. waaw mais non pour gàttal débat bi bëgguma ci dugg parce que femme bi dafa ne ñun ban yaakaar lañ am bu dee dañuy wax Wakaam lañ nem xam nga demuñ ci international ak ñoom Sonko j'aime pas ñu génn foofu mais def nañu fii biir Wakaam commune de Wakaam lan mooy suñu yaakaar pareeguma ma ne ko l'ancien maire de Wakaam ki fi jógee ay nitam ay mbokkam dañ ñoo oolu ba ñu ñëw ñu ne ñun ñoo leen oo téléphone ba ngeen ñëw ñun dañoo pare pour liggéey ak yéen donc on parle de Benno Bokk Yaakaar ñun victoire bi c'est calé deuxièmement nag mooy Wakaam duñ nangu benn maire ñëw falu ci réew mi bëgg leen a jël bëgg leen a delloo ci lu ñu bañoon xam nga mooy lan mooy carrément que ne Wakaam waay dofuñ dina jàpp leen ñoom ñi nekk tey ci mairie bi ñuy campagne mais amoon na benn candidat bu nekkoon Benno Bokk Yaakaar mooy Bathily pour ma leeral lan moo tax Wakaam yóbbu ko Ardo yóbbu ko ca ginnaaw
ba Yewwi Askan bi jël deuxième à l'espace même pas de 900 ou bien 800 environ voix bi coalition bi Aziz jëlee première li ko waral mooy c'est parce que Wakamois yi marron beige boobu noonu bu ko gën a pur la ñu gis xam nga lu tax marron beige bi cette fois-ci dafa nekk loo xam dafa làmboo malgré dañ leen a trahir dañ leen a waxul dëgg ndax Wakaam bu ñu leen waxoon dëgg dañ leen wax ca njëlbeen ba ne leen bu muy faloo kat damaa bëggoon ñu ànd ak diw mais fekk sa askan nga ne leen fal leen ma bañ fal la nga jël pouvoir bi nga jël ñollet jël li nga yoroon jël poche Wakaam bokk ko nga dem ñu lay dig loo xam ne liñ lay dig gisagoo ko te maa ko wax fii Macky Sall xaaral ma daaneel le président Macky Sall ba jusqu'à présent ni may wax ak yow nii moom mi ngi may dégg ñoom ñu ngi may dégg amul dara loo xam ne defal na ko Wakaam depuis mu nekk au pouvoir Benno Bokk Yaakaar ba tey mu bëgg a def troisième mandat non mu bëgg a def troisième mandat bëgg a nag nax Wakaam waaye ak maire bi loolu duñ ko nangu. monsieur Thiam gis nga monsieur Thiam waaw. non du attaque personnelle non je me dois personnel waaw mu def wax li muy xalaat. mais tey dañ lay laaj comme moom li mu laaj. maanaam parce que mooy initiative bi émission bi. waaw tey am na loo xamante ne parce que ñu ngi ñëw jëm ci 14e législature. tey si 13e législature bi ngeen. am na lan ngeen gis ne bu ko Sénégalais yi tegee gët wala bu ko Sénégalais yi jàppee. dinañ leen voté la ci mu tënku ci loi yoo xamante ne yéen defoon ngeen ko. deuxième chose mooy ana lan ngeen prévoir pour renouveler ci ay loi ana lan proposition de loi ngeen fas yéene ñëw ngir tegal ko askan wi ngir Sénégal mën a jëm ci kanam. xam nga dañ ne ñoom ñooy représentant askan wi les députés du peuple donc li ñuy yéegal si askan wi lu bëri si la war a jóge mais lépp warul jóge si askan wi parce que ñoom tamit exécutif day réfléchir di leen jox ñoom ñuy réfléchir di initier ay projet de loi. donc ñi nga xam ne nekkoon nañ fi député si 13e bi ñu bëri ŋàññ leen ñu bëri coow seen coow amoon na ay manquements yu bëri yaakaar naa ni dañ ci jël ay tirer ay leçons ba seen comportement bu ñu gañee mu changé loolu rek laa si wax après ma ñëw si monsieur Thiam lu mu wax monsieur Thiam. mais pour ñu bañ a dugg parce que émission bi muy jeex. waaw mi ngi jeex day gaaw day gaaw. xoolal day gaaw mais il faut que askan bi di gën a xaar ci émission bi. non askan bi xam nga lu muy xaar xam nga askan bi lan lay xaar concrètement après tout le débat là ñu régler seen problème. waaw c'est ça la réalité. am na solo askan wi avec tout le débat qui existe mooy que ne ñu régler seen problème loolu la te yow mënuloo ne yow mënoo régler problème kër néeg bi ne da ngay régler problème kër gi. ñun nous commençons ci échelle bi gën a ndaw. c'est sunu administration mooy que nous avons moom il l'a dit tous les gars de Yewwi le disent c'est-à-dire que maintenant nous sommes en politique il faut ñu bokk fenn tout le monde dit que nous avons un bon maire tout le monde dit que nous sommes il est travailleurs li mu wax léegi nii monsieur Thiam loolu amul ñun digguñu ñu de dañuy def ñuy gis parce que tamit nous ne sommes pas des novices en politique état bi ngay wax ne dañu jël sunu gafaka yóbbu ko état maire yëpp seen gafaka si état dañ ko yóbbu amul benn maire je vous dis benn maire buy dox sans état amul maire yëpp seen gafaka si état dañ ko yóbbu maintenant nag benn moment di nga jël une position politique mu baax wala mu bañ a baax mais nga am courage bi dem expliquer te ñun suñu position bi ñu jël yaakaar naa ni moo baax pour Wakaam. waaw léegi am na solo waaw parce que ñoom moom bi mu dalee wax ba léegi. waxul moom ñoom bu ñu nekkee bon bu ñu votalee Wakaam waaw bu ñu votalee Wakaam mais non lui il n'est pas opposé. mais dama wax Wakaam li mu fi def rek. yow wax ma li fi président defal Wakaam. non si tellement benn li fi Macky Sall defal Wakaam. non Wakaam commencé na. benn non bu ma wax commencé na depuis 11 ans allez-y. waaw depuis 11 ans parce que ñi mu doon waxal ñoo défendre woon Wakaam. mais ñun si 6 mois yi. commencé na. wax naa ne léegi ne l'hôpital de Wakaam rasé nañ ko. mais 11 ans ba léegi nga lay wax 6 mois commencé na 11 ans. non si 11 ans yi. waaw xam nga lan la le président mënul dem si benn commune te fekk waa commune bi amuñu fayda mu fay def dara. mais président loolu la mais mi ngi def ay réalisation ci yeneen commune parce que commune yooyu dañ ko laaj. mi ngi fay dem di fa jéem a yóbbu ay non parce que commune yooyu dañ ko laaj. non dama lay jox benn exemple. xanaa Wakaam bokkul ci Sénégal. si Wakaam Sénégal la bokk moo tax mi ngi ciy def. bu ñu ñëwee ñun toog nekk ñun kat Wakaam moo tax ñu jóg. mi ngi def Wakaam. bu ñu ko nee Wakaam moo tax ñu jóg mi ngi def Wakaam mais yow ko poser question boobu. doo ne yow depuis 12 ans. il n'a rien fait. ñu am un nouveau maire.
il est en train de réaliser des choses pour Ouakam. waaw non il est en train dañ cee yàgg dëkk. non non monsieur Amar mais non léegi xam naa damay wax rési mu Allez, coupé ñu parce que on peut pas Allez. débattre comme ça quoi pardon. mais tey moom il est dans sa position waaw maanaam tey valeur opposition mooy qu'il devient maanaam mordante waaw comprendre nga Je mais suis yéen d'accord. yéen na ngeen fexe ba concordante parce que tey moom boo ko toppee ci lu mu wax tey débat bi liñ bëgg si yow duñ ko am Déedéet. liñ bëgg yow sa maanaam sa mission si débat mooy pour moom nga défier ko tey ana loo xamante ne boo ko waxee ci ay loi wala ci ay proposition yoo xamante ne ça venait de l'état du Sénégal wala ça venait de Benno wala lan ngeen envisager def loolu boo ko tontoo ci loolu rek gëm naa ne ñii seetaan dinañ non jëm xam nga je l'ai dit depuis le début. nee naa la c'est un débat national ah. C'était les élections. C'est les élections nationales parce que élections législatives la. mënoon naa si xuus lu bare. dëgg la am na solo. mais man je veux être réaliste dans ces élections. parce que moi. c'est li ma d'abord Ouakam moo ma intéressé d'abord. am na solo. franchement nekkuma si nekk di tourner autour du poids yooyu. c'est Ouakam qui m'intéresse d'abord. dëgg la. ce que je souhaite. mooy qu'on ait les moyens nous de développer Ouakam. c'est le plus important. Maintenant sur le plan législatif. je souhaiterais que les députés qui seront élus fassent mieux que 13e législature bi. Ça c'est clair, c'est ma position claire. Là, c'est ma position claire. Okay. Les députés qui seront élus fassent mieux que 13e législature bi. Parce qu'il y a beaucoup, il y a des choses yoo xam ni def nañ ko mu baax. def nañ ko mu baax loolu buñ ñu ko bañ. mais am na choses yoo xam ni. si suñu compréhension. war nañ ko mën a gën a améliorer et je pense que. député yi di dem. dinañ dugal loolu seen bopp balaa ñuy buñ leen falee. am na solo loolu moo am li ëpp important. maintenant les projets là c'est des centaines par année. c'est des milliers presque par kii. nous souhaitons. que ñoom ñuy jël ñun li ñuy wax nii. ñu tenir ci compte pour def des projets de loi. yoo xam ni pour peuple bi la. jóge ci peuple bi. waaw am na solo loolu la ñuy souhaiter. am na solo mais léegi nag pour me conclure. parce que xam naa da ngay tëj. ñu ngi ñëw nga tëj après balaa ngay conclure. tey ñu amoon mbégte bu baax di leen di dalal. tey monsieur Thiam tey lan mooy doon sama dernier mot de la fin bi nga xamante ne def nga ci émission bi commencé ko ci jàmm tey lan ngay tàggatoo ak ñi la doon seetaan. waaw li ñuy tàggatoo mooy monsieur Cheikh ñun dañu am benn candidate. bu ñuy wax Binta Gueye. madame le maire nekk adjointe au maire actuellement ci ville de Dakar. ba pare nekk doomu Ouakam. di ko xam ne nii su ma tuddee turam Ouakam yëpp xam nañ ko. yàgg def lu baax pour Ouakam. yàgg def ay teraanga pour Ouakam ba pare yàgg taxawal Ouakam. tey yàlla def damay résumer rek. pour ñu biñ koy fal ci liste bi. mais tàggatool tamit mu bref. dafa wax ne fois émission bi du yem fii incha allah xam naa pour vous dire que dafa nekk di liggéey bu am solo. ci intercoalition bi. nekk ki nga xam ne dafa jël lépp def nekk coordinatrice bi. ba pare jël corps et âme. ànd ak waa intercoalition bi yëpp. pour ne pas citer parce que suñuy damay wax rek li nga xam ne mooy la candidate. pour wax Ouakam ne leen. am nañ candidate boo xam ne. mi ngi ci liste yi nekk 18e position. donc pour ñu jàllale ko. damay woo population Ouakam yëpp. ñu voté massivement. xale yi jëli ji seen carte électeur. bu ñu voté ba pare. nañu taxaw sécuriser seen vote. ba incha allah le soir jot. ñu jël ko. yóbbu ko fële ci assemblée nationale. loolu moo ñu ëppal njëriñ. parce que moom mu am lu ñu xeexal. fii Ouakam pour ñu gis seen bopp. que ñuy jël koo xam ne. dafa ñëw jël doomu Ouakam. def leen ci saak. di leen yóbbu ca palais ba. am na solo bu baax a baax ñun ki ñu andil moo ñu gënal ko ñu yóbbu. am na solo maa ngi gërëm di leen sant. ok monsieur Amar tey lan ngay tàggatoo luy doon sa dernier mot. monsieur Thiam li nga il faut ma tooñ ko tuuti. non nga may ñu ko parce que dañu war a def autre chose. nga may ñu ko rek xam naa du yem fii peut-être dinañ la luwaat ci beneen plateau nga may ñu ko rek. maa ngi remercier émission bi yëpp mais résumé bi mu def rek laay jeexalee. les Ouakamois ñu voteel ki nga xam ne du concret lay def te ñu ngi koy gis. tunga ne du teew. ñu natable te ki nga xam ne mooy leader de Benno Bokk Yaakaar à Ouakam. il est en train de montrer que ce qu'aucun maire n'a jamais montré en aussi peu de temps pour Ouakam. Les Ouakamois doivent être réalistes. Toujours Ouakam a toujours été politique. Ouakam s'est toujours battu si ay causes nationales. Ce qui est noble. Mais Ouakam
ba léegi ay problème am dañul. am nous voulons nous battre. jox sunu moyen sunu maire les moyens. de réussir ce qu'il a commencé. pour le développement de Ouakam. pour le bien-être des Ouakam. am na solo may remercier bu baax Cheikh Tidiane. ok vraiment mbokku merci di la remercier yow tamit. merci am na beaucoup solo waaw ci émission mbokku téléspectateurs téléspectatrices yu ñu doon seetaan ci seen télévision fii nii di Jama TV à travers li nga xamante ne mooy édition spéciale élection législative 2022 tey nag ñu amoon ay ndaanaan ñoo xamante ne ay doomu Ouakam la malgré leur contradiction boo leen xoolee ku ne am na cofeel ci moromam mais li yëpp defuñ ko ngir beneen dëkk dañ koy def ngir Ouakam ndax buñ jógee fii rek ay doomu ndey lañ mu nekkoon kan muy ki nga xamante ne moo ñu féetee ci ndeyjoor muy Modou Amar teewal fi Benno Bokk Yaakaar keneen ki tamit moom mooy Ahmed Tidiane Thiam moom tamit ci ay kàddoom macha allah tamit teewal fi ñi nga xamante ne mooy PRP ak ñi nga xamante ne moom mooy yeewi askan wi ñuy am mbégte bu baax a baax ci ñi ñu doon seetaan di gërëm suñuy invité bu baax parce que yembalal nañ ma ko ca ba ma leen soxlaa te sonaluñ ma benn yoon mais mention spéciale à Ndioufa la grande consultante bépp kilifa diine kilifa aada ñu ngi lay jël suñu nuyoo di la ko tabbi ba sa biir kër mais tamit mention spéciale à notre directeur réalisateur bi nga xamante ne c'est un génie mooy bañ a tudd tur bi rek parce que moom moo ñu wënaleex askan bi tey ñu leen di jox dig daje suba heure bi ci beneen numéro élection législative 2022 merci beaucoup chers fidèles téléspectateurs de la télévision Jama TV. Merci.